إني بمدحك أشد إنه النسك فإنك الختم والمكتوب والملك كتمت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدري كلا إنس ولا ملك. Mbokk julit mbokk talibe ya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngek cheikh mahamoudou may seyd ali ci sa yara kaddu fayda tout tidiane amna xibar bu mo bëgg dektal mbokk julit di rawate na mbokk talibe ñaanal ndor ak yeen deglu ko setan ko alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah alqa'il faqra wa ma tayassara min alquran wassalatu wassalamu ala almab'us rahmatan lil alamin man unzila ilayhi adh-dhikr هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان القائل ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده صلوات الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبكي جلني ينلين دنيو كان كنك جترم أكي سنتم مبكي طالبي رواتنا سرين داري الجنكة القرآن دلين فاتلي باخ بو خمني yag nañ ko def ci pays Maulana Cheikh Ibrahim radhiyallahu anhu way at bu jot dana am jëm jamono bo xamne dañ koy tan dajé fi ci Medina alarba ba aljuma di jang alquran ngir top ndigal yalla tabaaraku ta'ala nga xamne ma wax ne jang len ci alquran lu ngeen meuna jang ngir tatan yermande ak barke alquran bi nga xamne safara la ñeal febar yi yu biir yi ak ci yubiti yentu bi sallallahu alaihi wasallam waxne aw nit duñ dajé ci neeg yalla yi di jang téré bi yalla bi diko jangat ci seen biir lumay dal bu tuké ci yalla mour na len malaaki yi ñi ngi len wër yermande yalla wacc ci ñom yalla tabaaraku ta'ala tuddu len faña nek fa mom motax ci kaw lolu ñi ngi o mbollem mbokk yi julit ñi do mbollem talibi o daar yi xususan fi ci medina ak ci biti medina ne kamil yoy japp nañ ko alarba ji di ñew moy nek le 22 ci wër wi dañ tambali kamil yoy ci alarba ji ci fajar ba ci aljuma ñi ngi o mbollem mbokk yi fuñu mëna nek mbollem talibi ku mëna ñew tew lolu mo gën ko manta tew ngir nganti ta meuna jang alquran fo meuna nek nga andak juma ji andak pey bi ci jang alquran ngir tatan ngir mande yalla ak yermande yalla ñaanal rew mi ñaanal l'islam ñaanal julit ñi fuñu meuna nek comme nañ ko adona def ci jamono baye ba legi ñi ngi o ñep kep kuy ñew yalla nga ñew ci jamm delol ci jamm yalla nangul ñu kamil yoy xamne xamnañ ne yantu bi neena sallallahu alaihi wasallam ben haraf ko jang ci alquran yalla fayla fukki hew te neena alif waxuma ne alif lam mim haraf la wa alif haraf la lam haraf la mim haraf la kon lolu hew lu bari la ko xamne ñing koy tatan ñeexal julit ñi fuñu mëna nek
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki wote bangi non djuge ci ki yore kaddu faydatu tidiane mudi cheikh mamadou may seydi ali cissé mou len yegal jangam alquran mul karim mi ñi amal at bu jot fi ci medina bay ñi japp ko alarba ñaar fukki fan ak ñaar alqamat ñaar fukki fan ak ñett ak aljuma ñaar fukki fan ak ñent ci wéru mai 2024 jere ngeen jëf ci deglu inni bi madhika shudu innahu nusuku فإنك الختم والمكتوم والملك كتمت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدري كلام إنس ولا ملكون